فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. bu leen fàtte abonné te bës ci cloche bi ngir luñ dugal ngeen mën cee jot incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki daara Ramadan seen mbokk la Abdoulaye Fall maa ngi leen di nuyu baax te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal wér ak sutura na yàlla defal ñu ko may ñu gudd fan may ñu xéwalu yaatu te sax waaye nangul ñu suñu koor jéggal ñu suñuy bàkkaar boole ci ñi nga xam ne dana leen yërëm àddina ak àllaaxira maa ngi nuyu mboolem waa daara ji ñu ngi nuyu ñëpp rek bàyyiwuñ kenn képp ku ne ci biir daara ji rek ñu ngi lay nuyu ndax ku ne ci biir rek xam ak xam lu moo la tax a jóg xam ak xam ne rek moo la fi taxane moo la fi bàyyi kon ñoom ñëpp kenn ku ne yelloo nga ñu nuyoo la moo xam ñi koy yëkkate sa kàddoom ak ko yëkkatewul koy laaj wala ko laajul donte danañ beral ab nuyoo nag ñi nga xam ne dañuy yëkkati seen kàddu di participer ak di ci moo xam ne ci njàng mi ak njàngale ma moo xam ca laaje la yàlla na yàlla fay ñëpp laaj yi nag ci lañ bëgg a jublu incha allah jéem cee tontu suñ kem kàttan te di ko dellu ci alxuraan ak sunna waaye jaare ko ci ngéerum imam malik radiallahu anhu rahimahullah xam naa léeg-léeg am na laaj yoo xam ne ñun ñoo ciy jublu détaillé ko ndax comme daara ji daaray jàng la dañ ko def ngir jàng ak xamlu laaj yi itam nit ki da ciy jàngale moo tax nit ki mënoon naa ñëw rek laaj ne waaw nangam ndax dana dagana wala daganul ñu ne la nangam déedéet daganul mu jeex mu ñëw ngeen ne ñaaj ne wa ndax nangam dana yàq njàpp wala du yàq njàpp ñu ne la déedéet du yàq njàpp su boobaa lool wax nañ la atte ba waaye nag atte ba ku la ci laajoon foo ko jëleeg lan mooy tegtal yàgg lu ci borom xam-xam yi wax doo ko mën a wax te comme daara la nag dañ fiy jànge loolu moo tax ñuy détaillé tontu yi di ko jéem a faram-fàcce ba nga xam ne ki ko laajoon dana ci mën a am cëslaay lu wér dana ci am lu wér dana ci mën a am lu wér loolu rek lañ ci jublu mbokk yi laaj bu njëkk bi day wax ne lan mooy attem jàppam benn benn mu ne ndax moom dina koy def léeg-léeg waaye bu ko defee daal day mel ni xelam du daal day mel ni jàppul waaw li ñu war a bàyyi xel moo di ne njàpp dafa am ay farata ak ay sunna am ay ngëneel am yuñ ci sib ak yu ko yàq jullit bi nag lenn lu nekk bu xamee la cay farata rek day noppalu yàlla ca aay ba dafa wax ne ida qumtum ila salaati fa axsilu wujuhakum wa aydikum ila al marafiqi wamsaxu bi ruhusikum wa arjilikum léegi wax ne bu ngeen jógee jëm ci njàpp na ngeen raxas seen xar kanam raxas seeni loxo ba ci seeni concu masa seeni bopp dal di raxas seeni tànk gis nga loolu yàlla wax ci aaya bi loolu mooy farata ci jàpp boroom xam-xam yi dolliwaat ci gës ca istinbaat nusuusi ba dolli ca almuwalaatu wa dalk mooy ragg cër bi ak toftale cër yi ngay ragg li ma bëgg a wax mooy dama ne njàppum benn dara nekku ci wér na ndax njàpp bépp cër boo xam ne da nga koy raxas ñetti yoon raxas gu njëkk ga mooy farata ñaareelu raxas ba du farata bu fekkee cër bu ñu raxas ko farata la bépp cër boo xam ne da nga koy raxas ñetti yoon te raxas ga du farata sunna la raxas bu njëkk ba mooy sunna ya ca tepp ay ngëneel la kon jàppum benn bu fekkente ne raxas bu njëkk ba matale na cër bi boromam ragg cër ba mu set su boobaa benn raxas boobu doy na su ko yemoon itam njàppum wér na kañ la njàppum benn du wér bu fekkee ndox ma daa doyul nga xam ne boo raxasee ndox li ngay as ci ndox di sotti ci cër bi daa bariwul
da ngay jël tuuti ndox sotti ko ci cër ba di ci bëgg cee raxas sa loxo ba ci conc yi nga xam ne soo ko doon atte da ngay wax ne cër bi tooyal nañ ko waaye kenn raxasu ko kon tooyal say cër ak raxas say cër du benn bu fekkente ne nag nit ki su asee ndox mi wala mu jël ci satala gi wala tiimale loxoom ci ronu ko robinet bi dana ci mën a raxas benn yoon cër bi ba mu set su boobaa ñaareelu raxas ga ci moom ngëneel la ñetteel ba ngëneel la ñaareel ba ngëneel la ñetteel ba ngëneel la kon jàppum benn daal su raxas ba matee boole ko toftale ko dara nekku ci jàpp mu weer na ñaareelu raaj bi dafay laaj ki day laaj mu ne lan mooy atteeb koo xam ne daal day yëkkati ay kàddoom kàddu yoo xam ne mën naam du kàddu yu rafet di ko teg ci derub ay kilifa yoo xam ne ñu xam lañ ci réew mi waaye sax moom xamu leen moom ñooña xamantiwul ak ñoom waaye seenug siiw moom tax na moom mu xam leen mën naa gis kenn ci télé bi rek dal di yëkkati ay kàddu yu doy waar jëmale ko ci moom loolu danay faral di am koo xam ne mën naa gis ak kilifa moo xam muy kilifa ak diine wala kilifa ak àdduna gis ko mu génn ci télé bi rek mu ne xanaa du ministre diw de dégg naa nangam ministre diw dégg naa def na nangam te moom ministre diw moomu musta teganteeg moom bët xamu ko ñoom ñaar kenn xamu ci sa morom waaye ke la mu siiw ba nekk ministre di feeñ ci télé yi di feeñ ci média yi lool moo tax muy gëstuy mbiram bay wax ca moom ay kàddu yoo xam ne yu rafet la wala ab sëriñ génn mën a sëñ diw mi day nangam xam ngeen ne loolu bare na lu muy wax lu muy am wala koo xam ne sax day jëfandikoo benn vidéo wala benn vocal ci réseaux sociaux yi partagé ko nga déglu ko mu naa leen ministre diw nangam day def nangam ak nangam wala sëriñ diw nangam day def nangam ak nangam loolu jëw la mbokk yi loolu jëw la xanaa xamoo ne jëw nit dana ko def ku mu xam nit dana ko def ku mu xamul nit dana ko def ku la xam nit dana ko def koo xam ne xamu la jëw koo xam ne yaa ngi koy jëwaaye moom xamu la mooy lu mel noonu kilifa goo xam ne daa siiwaay bi nag tax na kenn ku ne di jéem a xam ci moom dara ña mu jubu dañuy jéem a xam ci moom lu baax ña nga xam ne jubuwu leen dañuy jéem a xam ci moom ay safaan bu génnee ñu di ko tudde mbokk yi loolu jëw la te alquranul karim dafa ay jëw moo xam da ngaa jëw nit ki ci kàddu wax ko wala da ngaa jëw nit ki ci bind sax wax ci moom ay wax yoo xam ne ñaaw la teg ko ci ab daram ŋàññe ko rawatina bu fekkee da nga koo partagé ci ay groupe nit muy egg fu ne kenn ku ne di ko gis wala di ko liir wala kenn ku ne di ko dégg bu dee luñ bind ci journal la kenn ku ne di ko liir ci xajjatul wida yonente bi aj gi mujj aj nga xam ne yu bari da ko caa dénkaane discours la boo xam ne dafa matale lépp la ëmboon bokk na ca la nga xam ne yonent bi daa dénkaane woon na ko ne inna dimaakum wa aradakum xaramun aleykum mu ne na leen leer ne seeni deret arab ma na ci seen diggante kenn ci yéen warata tuur dereti moroomam mu ne waaye na ngeen xam ne itam seeni alal arab na ci seen diggante nit ki warata lekk aralu moroom ci lu lewut wax ne seeni deret seen der yi seen honneur seen der kenn ku nekk deram dafa xaraam yellul ci ab jullit muy jël wax ju ñaaw di ko teg ci mbokkum jullitam moo xam xamante nañ wala moom moo ko xam kale xamu ko wala ak nu man di demee daal ab jullit warata jël kàddu yu ñaaw di ko teg ci ab mbokkum jullitam jamono ji nag ku ci wëttuwul sa dund gépp ci loolu nga koy jeexal ndax réseaux sociaux yi groupe ya da ngay gis ñoo xam ne sax mën nañoo bokk groupe wala nangam dañuy waxtaan ci kaw ba ci yàgg ñeneen jëlante ci suuf xanaa xamoo ne diw nangam ni loola moo lay wan ne yaa ngay jëw ndax soo jëwlu woon ba ngeen nekkee ca groupe ba di waxtaane ca kaw danga ko fay wax waaye ba ngay wax ca kaw da ngay wax loo xam ne ñëpp dañ ko mën a dégg buñ pare nga coupé woo kenn ci suuf ne ko diw moom mu doon wax sànq ci groupe bi day boo gisee man àdduwuma ci nangam waaye nangam ak nangam loolu jëw la te it du defar damaa joxe foofu rek misaal dama ciy joxe misaal rek waaye xeeti jëw yi bari na
mu nekk lu jar a wattandiku nag mu nekk lu jar a wattandiku ndax dafa am xaddis boo xam ne dafay jar di fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko waxoon bis dafa toog ak saxaaba yi wax ko ñu di ko tuddee xaddisu al muflis xaddisu ki nga xam ne daa yaakaaram dafa tas alaxira moom yaakaaram daa tas amu fa dara bi yonent bi laajee toog ak saxaaba yi ne leen waaw atadruuna manil muflis ndax xam ngeen ku fayit ku amatul dara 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 yonent saxaaba yi ne ko ku ñàkk ba yoratul dara lay bu dee ci ñun ñii xam nañ ko mooy koo xam ne amatul dërëm amatul ay bien jaay nañ ko yoratul amatul ci ay bien am amoon lépp jeex na xaalis ba mu amoon màngasi ak alalam lépp jeex na yonent bi ne leen kooku de mooy muflis ci àdduna waaye muflis ba muy dëgg ki amul ki kuttus mën nañ ko firé noonu ci wolof ki kuttus nga xam ne moom dafa kuttus maanaam dafa fayit amatul dara nee na mooy koo xam ne ci sama xeet mooy koo xam ne fii ci àdduna da daan julli kenn dàqu woon a julli kenn dàqu woon a wor kenn dàqu woon a asaka kenn dàqu woon def lu baax waaye daa boole woon ak xat satama haada daana wax kii lu ñaaw di ko xas wa xasafa haada kii amu di ko teg tuuma wa akala maala haada kii muy lekk alalam kii muy tur der nu ne ku ne am na lu mu jël teg ko ci sab der ku ne am na wéet na wax ci yow lu ñaaw nee na nag bu ëllëgee yowmal xiyaam bu ñëpp dajee bu jëlee ay jëfam yu baax buñ ko wanee jaam yi ñëpp dañuy dar seen gémmiñ yéemu ko kii ab yenant la wala lu mu doon wala nangam ndax jëfam yu baax waaye bala moo dugg àjjana rek ay nit yu bari dañuy ñëw taxaw di fayeeku kii day ñëw nag man de suñ borom kii bala moo dugg àjjana waxoon na nga tegoon na ci sama der bi nangam ci àdduna dama bëgg na ma ko fay yàlla ne jël leen ci yow mu bari wi fay leen ko daal di koy jël ci yow mu fay ko buñ ko fayee ba pare yàlla ne jël leen ci waa ji yu bonam yi jox ko ñu jël fi yu bonam yi jox ko keneen ñëwaat ne man di bis sàngam waxoon na ma nangam yonent bi yàlla ne jël leen ci yu yéwum yi fay ko ñu fay ko mu ne jël leen ci yu bon waa ji delloo ko ñu jël fi yu bonam delloo ko kii ñëw ne man di lekkoon na sama alal noonu lay def li mu amoon ci jëf yu baax mu fayee koy bor di ko fayee bor ba mu jeex fu jeex bor a jeexee nag yoratul dara bu nit ñëwetee fayeeku ne ko kii day daf maa yoreloon nangam ndax waxoon nañ nangam seqoon nañ nangam mu ne ko lim la yorel nañ jël ci sa yu bon jox ko ñu jël ci yu bonam jox ko mu mujj ya mu amoon ci yu baax wëlbati ku nekk yu bon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis ba fa mu ko jeexale dafa wax ne fa turixat alayhi suma turixat fa uxisa min xataayaahum fa turixat alayhi suma turixa fi nnaari dañuy jël ci seen ñaawti fe di ko xëpp ba mujj dañ koy jël moom jël ko sànni ko safara wal iyaasu billah mbokk yi lool nag lu koy indee nit ki na koy wattandiku kon nañuy sàmm suñuy kàddu beneen bi ci des mooy jëw boroom xam-xam yi wax nañ ne am na fu mu dagane waaye fu mu dagane buñ ko seetoon day daanaka sax duñ ko xaw mën a tudde jëw bi ci njëkk mooy atazallum inda al qaadi mooy koo xam ne day kalaami nit ci xaadi ba juge ba da ngaa dem dafa kalaami nit wala da ngaa dem ci procureur dafa kalaami nit ne ko diw sàngam de daf maa wax nangam dafa wax nangam daf maa wax nangam loola ngay wax ci moom te moom nekku fa loolu nee nañ dagan na ñaareel ba mooy fi xaalatil istiaanati fi taxyir al munkar mooy dafa am ku ne ci koñ bi di jaayi yàmba ñu baal ma ci baat mi ni ma ko tudde wala di jaayi sàngara te dañ ko fiy tere mu di ko jaay secrètement ci biir këram comme niñ koy teree Touba wala Cambérène wala Ceneba léegi nga yow nga dal di xam ne yëg ni diw sàngam mi ngi jaay sàngara nga dem waxtaan ceeg imaam wala diw ak diw ne ko dama bëggoon ko diw sàngam mii de mi ngi yàq dëkk bi ndax guddi gu not nit ñi dañuy xale yu góor yi dañuy dugg këram di fa jënd sàngara wax goo ngay wax ci moom te nekku fa loolu jëw la waaye jéggale nañ ko ndax da nga ci jublu da ngaa bëgg ñaawte wi muy def ca quartier ba ñu fexe ba jële ko fa ñetteel ba ci yi nga xam ne mën nañ koo tudd jëw te dagan na mooy bu fekkente ne da ngay gàgganteku ci xaadi ci koy da ngay laaj dafa am koo xam ne day def loo xam ne daganul nga di ci sikk sàkk nga ñëw ci boroomu xam-xam wala ci imaam ne ko man kat dama doon laaj waaw man de sama dëkkandoo dañoo dëkk waaye dal damaa gis ne day def nangam ak nangam
ma doon laaj loolu lu ci lislaam digle te la muy def du lu baax lan moo ci atteb lislaam mu leeral la ko tudd koo nga ko tudd ngir laaj atteb lislaam ci jëf ji muy jëf loolu jëw lañ koy tudde waaye jëw boobu dagan na ñeenteel ba mooy ngay jëw nit ngir moytandikuloo ko muy tàbbi ci njuumte ci misaal boroom xam-xam boo xam ne day wax ay wax yu wérut nit ñi dañ koo gëm lool lu mu wax rek nit ñi fitasu te la muy wax dara wéru ci nga toog ak ay nit ñoo xam ne dañoo jàpp ne loolu muy wax wér na nga ne ah kooku day wax dëgg yàlla bëgg ngeen ko seen waa ji waaye lii muy wax ci xam-xam nangam ak nangam ak nangam lii wérul lii ak lii moo ci wér moom la yàlla wax loola nga di ko def ngir bañ ñooñe dugg ci njuum te di ko gëm di ci dund seen diine te fekk na wérul loolu dara nekku ci loolu moo tax boo demee ci ahlul xadis da nga daan gis ko solo ab xadis waaye ruwaat yi ci ulamaahul jarxi mooy boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy filtre xadis yi di ko authentifier bu ñu ñëwee ñoom ba jël xadis ba buñ toppee càllale buñ ca gisee diw sàngam dañ naa diw sàngam mi war xadis bi wérul li tax wérul ndax diw sàngam yi daa bokk ci ñu ko solo di diw sàngam mi bu dee fenkat la dañuy jaar ci digg ba ne ab fenkat la bu dee ab soskat la dañ naa ab soskat la ay waxam wérul bu dee dafa daan def beneen njombe dañ koy wax ndax lan ngir mën a moytuloo nit ñi ñuy solo xadis boo xam ne wérul bokk na ci ya nga xam ne danañ wax ne nit ki mën na cee jëw te mën nañ ko sax ba ñu tudde jëw mooy saay-saay boo xam ne ak caay-caam daa fes boo xam ne daa ne ci quartier bi di sàcc di agressé ba ñëpp xam ko ne kii agresseur la am ku dëkk ci quartier bi xamu ko miinagu ko mu ñëw di fréquenté këram am ku ko woone ko kaay mu ñëw mu ne ko diw sàngam yii ma gis ngay fréquenté sa kër de xanaa xamoo ne koñ bi mooy seen agresseur boo deful ndànk rek dana jël sa alal kooku dal di commencé yemale digganteem ak moom loola dara nekku ci bi ci mujj mooy taarif mooy ngay xamle nit masalan daa am benn waay boo xam ne daa mel ni man gàtt ñuul ñaaw bari wax léegi am ku ñëw di ko laaj man de diw sàngam laa doon laaj waaye dama fàtte tur wa ah yow ki ngay laaj nu mel mu ne leen ah man daal nu mu tudd boog ñu ne ko mu ne man de wax dëgg yàlla am na fàtte naa tur wa waaye wax nañ ne ma jaar na fii léegi de ñu ne ko ah du benn waay bu gàtt ñu ne ko waaw ki may wax de ko gàtt la te ñuul nii ñu ne ko waaw dëgg dafa ñuul de waaye taxu ko rafet de daa ñaaw de te nopp yi gudd waaw melokaan yooyu ngay wax waa ji te mu nekk melokaan yoo xam ne yaa ngi koy mi ngay mel ni ku koy xas te nekku fi jëw la waaye jëw boobu daganal nañ ko ndax melokaan yooyu nga wax ba mujj waa joo xam ne ah kon sama waa ji la ñu ne ko fii la jaar léegi bu ko defee mu topp dem wëri ko loolu dagan na ci nit ki di ko jëfandikoo. waa kii dafay laaj atteeb boole julli ak gàttal julli wàññi julli ak boole ko loolu mooy atte bi mu ne ndax day gis ñoo xam ne léeg-léeg mën nañu tukki ci benn bërëb boo xam ne daanaka mën nañu wax ne fii mën na sa feeñ fee wàññi julli mais ñoom dañuy wax ne duñu wàññi ndax yëguñu benn coono ñu ngi ci seen jàmm nga gis koo xam ne ndax par exemple ku dugg avion nekk première classe lépp di la fa fekk nga wàcc yëgoo benn coono wàcc Paris wala nga wàcc feneen ñu ne la ah bu la neexee comme da nga fiy def une semaine man ngay wàññi nga ne ah man de fi wàññi woo maa ngi jëbaat ci avion bi dugg hôtel nii aw ma benn jafe-jafe damay julli samay julli yi mat ci tënk daal lan mooy àtteeb wàññi julli ak boole ko mooy boole ñaari julli foofu nag ñaari gisin dafay am ñaari borom xam-xam yi dañu fi séddalikoo ñaari tendance bi ci njëkk dafa am ñoo xam ne ci boole julli sax laay ñëw bu dee ci wàññi julli moom wuute amu ci julli wàññi ko wuute amu ci borom xam-xam yépp xam ne wàññi julli ci kuy tukki dafa dagan ci moom mu des nag nuñ koy defee fa ñu wuute mooy nañ lañ koy defee bu dee ci ngéerum Imam Malik dañoo wax ne kii wàññi julli te sart yi may tudd am na yu ci bari yum dëppook ñeneen ña dañoo wax ne kii wàññi julli borom xam-xam yi bokk bu Imam Malik mu ko ci biir kii wàññi julli na fekk ni julli ba dafa tukki ba daa nekk tukki bu dagan muy benn
tukki ba na nekk tukki bu dagan bu fekkonte ne nit ki day jóge ci ab dëkk jëm ci beneen dëkk te ba mu fay jóge ñoo ngi war seenu 4x4 xaaju guddi dagg ay kilomètres pour cambrioler benn banque bu ne foofu wala benn magasin ñooñu du ñuy gàttal julli wala koo xam sax dafay dem di doxe distance bu sori mu def ko waaye xeleer na ko lii muy doxi moom du lu dagan su boobaa du dagan ci moom mu wàññi julli muy benn ñaareel ba julli ba na nekk wenn yoon rek man tukki ba na doon loo xam ne da koy def benn yoon masalan koo xam ne dëkk ba mu jëm distance ak fi mu jóge distance bi mat na wàññi julli mat na ñu wàññi ci julli waaye moom day dem am na ñetti dëkk yu ne ci diggante bi danaanoo te damay xëy yendu ji dëkk sàngam bu subaa ma dem dëkk sàngam yendu fa ba may egg nag loola su boobaa du wàññi julli ñetteel ba mooy julli yi ñuy wàññi na fekk ni julli la goo xam ne dafa mat ñeenti rakka muy tisbaar tàkkusaan gee timis kenn du ko wàññi ndax dafa tóol suba kenn du ko wàññi ndax ñaari rakka kese la te boo ko wàññee dara dootu ca des wala boo wàññee benn moo cay des ñeenteel ba mooy distance bi nga xam ne nit ki da koy tukki na mat ñeenti burdu buñ koy xayma tey dañuy wax ne mi ngi toll ci 83 kilomètres wala 84 kilomètres am na sax ñu wax ne na mat rek 80 kilomètres kon bu fekkee nit ki fi muy jóge ak fa mu jëm distance bi mat na 80 kilomètres dagan na ci moom mu wàññi julli juróom benneel bi mooy na fekk na ba muy tàmbali di wàññi julli génn na dëkk ba mu dëkk waaye du fekkente ne man kat maa ngi waaj dumay tukki nii tey bu ma jullee tàkkusaan ba pare damay tukki fas naa yéene tukki waaye tàkkusaan mi ngi ko fekk këram muy takk ay bagaasam bi muy takk ay bagaasam ñu noddu tàkkusaan kon du wax nag ne man dama yéene woon ne damay wàññi julli comme yéene naa ko ba pare naa tàmbalee wàññi sama julli fii ci kër gi soog a dem déedéet day julli ci këram julli gu mat sëkk bu demee nag ba génn dëkk ba su boobaa suy wàññi na wàññi juróom ñaareel ba mooy wala juróom benneel ba mooy bum doon dëkk fa mu jëm bum fa am lu ëpp ñeenti fan loolu mooy fi nga xam ne fa la imaam Malik wuute ak yeneen ngir yi bu dee imaam Malik dañuy wax ne moom fa mu jëm fa muy tukki bu fekkee dafa fas yéene am ñeenti fan jëm kaw dafa fas yéene am ñeenti fan yu mat sëkk jëm kaw su boobaa dañ koy jàppe ko comme ku dëkk ci dëkk ba dootul wàññi julli juróom ñaareel ba mooy na fekk ne dëkk ba muy jëm di fa tukki moom amu fa soxna dëkk ba mu jëm di fa tukki amu fa soxna soo xam ne jébbal nañ ko bu fekkee dafa am soxna sañu jébbal ko wala muy soxna soo xam ne takkoo la fanaan na fa fanaanati fa kon kooku su fay dem dañuy jàpp ne dafa am kër dëkk na ku fa am kër ci waa dëkk ba nga bokk kon waratoo fa wàññi julli lii mooy sart yi nga xam ne bu dajee nit ki mën naa wàññi julli fa mu jëm sart yi bu dajee ci ngirum Imam Malik bu dee ci yeneen ngir yi nag ñoom dañ ne moom sartuñu ci mu am fa soxna muy benn sartuñu ci itam nag muy fan yam fay am sartuñu ko fa kenn sartulu ko fa ay ñaata fan la fay am fii ak moom daal fii ak mi ngi ci tukki sañ nay dog bu ngeen seetloo jamono yàggoon naari buñ masaana jógee Murtani ñëw fii yor seen bitig yi am na ñu ci ëpp daawuñu woor bu ñuy julli itam da ngay gis dañ koy wàññi loolu yàgg la ñun ba ñu nekk xele dañ ko daan seetlu boo leen mag ñi laaja dañ leen wax ne ñun musaafir xam ne boobu da ngay dégg baatu musaafir sax waaye xamalu ma doon kon loolu mooy sart yi su ko defee nag dafa am ñaari kuréel bu njëkk bi ci borom xam-xam yi dañoo wax ne booy wàññi julli itam dagan na nga bu ànd di ko boole saa yoo génnee tukki yëpp julli goo xam ne ñeenti rakkaa la julli goo xam ne ñeenti rakkaa la ci misaal boo jullee tisbaar ba sëlmal bu la neexee boo sëlmalee rek man nga dal di jóg liqaam julli tàkkusaan teg ko ci boole leen ndax yaa ngi ci tukki te tukki bi nee nañ dafa bokk ci yi daganal nga mën a boole julli ndax boole julli dañ koy def ngir teggil nit ki ab coono
comme nag tukki bi dafa metti dafa amub coono ba lislaam daganal la nga wàññi julli gi def ko ñaari rakka noonu la lay daganale nga tax nga boole ñaari julli yi ñooñu fañ ko teg seen wax ñi ngi ko teg ci xadis boo xam ne Buxaari solo na ko Muslim solo ko ibnu Umar solo ko amuy Abdullah ibnu Umar wax ne ànd na ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ab tukki neen mas naa ànd ak yonente bi Abdullah ibnu Umar moo ne mas naa ànd ak yonente bi ab tukki nee na bañ àndee ci ab tukki da koo gis yonente bi daawul julli yi am ñeenti rakka lu dul ñaari rakka da daan wàññi julli yi ñeenti rakka yi di leen def ñaari rakka nee na daawu ko dolli nee na ànd na maag Aboubacar tukki itam gis ne noonu lay def ànd na maag Omar tukki noonu lay def ànd na maag Ousmane tukki kon noonu lay doon def kon lool day wane ne wàññi gi lu wér la beneen xadis boo xam ne ñoom dañ ciy sukkandiku te Muaz ibnu Jabal moo ko solo wax ne yonent bi génn na mës naa jógee Medinatul Munawara doon dem ci xaswatu Tabuuk ci xareb Tabuuk bañ fay def nga xam ne def nañ fa lu xaw a jege weer nee nañ nekk nañ ci xare ba yonent bi da daan julli tisbaar ak tàkkusaan di leen boole ñoom ñaar bu timis ak gee ñëwee ñu boole leen kon boole tisbaar ak tàkkusaan ci tukki lu dagan la boole timis ak gee julli timis ba pare sëlmal julli gee lu dagan la loolu benn la bu dee ci yan xaalaat ci yan situation la ñuy boole julli ba tey gannaaw ab tukki bokk na ci boroom xam-xam yi dañu wax ne ki nga xam ne dafay xaji moo tax ñi nga xam ne dañu wax ne du même sax am nañu ko askanel imam Malik ne imam Malik dafa aaye boo nekkee ci tukki ngay boole julli yi maanaam boo jullee tisbaar boo ko wàññee itam doo ko booleeg tàkkusaan da ngay bàyyi ba tàkkusaan jot nga julli ko ñaari rakka loolu am nañu ko wax ci dongoy imam Malik ci riwaaya boo xam ne ibnu Xaasim moo ko solo waaye beneen riwaayat yoo xam ne jële nañ ko ci imam Malik te mu nekk yu wér mooy imam Malik saxal na ne nit ki même bu nekkee ci tukki am na sañ-sañu wàññi julli ba pare boole ñaari julli tisbaar ak tàkkusaan boole tàkkusaan timis ak gee bokk na ci li koy firndeel xam ngeen ne mbokk yi ku jóge fii dem makkatal mukarrama xaji boo ajee bis boo yàlla dogalee nga dem arafaat boo fa demee tisbaar bu jotee ci njëlbeenu wax bu tisbaaru jot rek dañ koy julli te buñ jullee buñ koy julli ñaari rakka lañ koy julli dañ koy wàññi te bu ñuy sëlmal tisbaar rek imaam day waxaat bilaal bi mu liqaam bu liqaamee ñu julli lan tàkkusaan boole ko gis nga kon kuy wax ne man de duma boole tisbaar ak tàkkusaan da nga ajiwul rek ba dem arafa waaye bis boo demee arafa moom da nga ko boole bis boo demee aji nga dem arafa da nga boole tàkkusaan ak timis te naka noonu xujaaja bu ñu fa jógee jëm musdalifa bu ñu eggee musdalifa dañuy boole gee ak timis dañuy julli timis ak gee dañuy julli timis ba pare dal di julli gee nga xam ne foofu lépp luy sunna dañ ko fee dajale maanaam ci arafaat bu ujaaji bu ñu demee ñaari jamu la ñuy def dafa am lu ñu tudde jamu taqdim jamu boo xam ne da nga koy jiital boole ñaari julli jiital ko mu teel ak boole ñaari julli ba pare yéexal ko boore ñaari julli mu teel dañ koy def ci arafa ndax nee naa la bu tisbaar di jot rek dañu dal di taxawal tisbaar buñ sëlmale julli ko ñaar rakka buñ sëlmale julli tàkkusaan julli ko ñaar rakka boole boore ñaari waxtu yi nit ñi nekk continuer seen arafa bu ñu fa jógee waxtu wi tembe ñu jóge fa jëm musdalifa bu ñu eggee musdalifa foofa itam bu ñu fay egg day fekk guddi na timis weesu na su boobu ndax timis yoon wi la leen di fekk ñaare su boobaa bu ñu wàccee dañuy julli timis dal di julli gee foofu da ngaa gis ne jëm utaxir la boole goo xam ne dañ ko yéexal la ndax timis dañ ko julliwuñ ko ci njëlbeenu waxtum ci mujjug waxtum lañ ko julli biñ sëlmee dal di julli gee boole ko kon loolu itam day firndeel ne ne ci te la leen ko may nekk ga ñu nekk ci ab tukki moo leen ko may donte boroom xam-xam yi indi nañ fa wuute di wax ne ndax illa bi mooy nusuk la wala safar bi li tax ñu wàññi ñuy boole gi foofu nusuk la wala safar su ko defee yooyu bokk na ci yi tax ñuy wàññi julli ñuy boole julli waaye bokk na ci yi nga xam ne dana tax ñuy boole julli ba tey mooy bu fekkonte ne waa jàkka ji danoo ne cib nawet
ñu dem di julli timis asamaan si xiin di waaj a taw te ñu xam ne bu tawee kat ñu dellusiwaat ci jàkka ji du jafe dana jafe mën nañoo julli timis ba pare rek daal di julligee kenn ku ne ñibbi këram. wala jàkka ji kat yoon yi inondation dafa am yoon yi pour nga jaar ci yoon yi ba dem ci jàkka ji da nga wogo sa yére fu ne da nga fa jaar yàlla dogal nga julli su boobaa imaam man na buñ jullee timis ba pare ñu daal di julligee kenn ku ne ñibbi sa kër nga xam ne duñ baagantewaat ñaari yoon ci jàkka ji. waaye dana dagan ba tey nit ki boole julli bu fekkente ne dafa nekk ci situation boo xam ne dafa ragal situation boo xam ne daa ragal maanaam dañuy julli timis daal biñ jullee timis pare ñu ne dégg nañ de am na agresseur boo xam ne dugg si na ci koñ bi yoon wii nit ñi jaari dem ci jàkka ja nee nañ diggante timis ak gee fa la leen di tëru te waa ji xelam dalul ci loolu ñu dal di julli timis boole ko julli julli gee. kon li ma bëgg a wax ci gàttal daal ab jullit bu ko yàlla mayee ni ko yonent bi waxe woon bañ ko laajee yéen da leen wax ne lii cadeau la bu leen suñ borom jox teraanga ju leen suñ borom jox wàññi julli am possibilité tukki di ko wàññi ak di ko boole teraanga ju leen suñ borom defal la yàlla nag bu la defalee teraanga da nga koy jël. moo tax nit ki ci àttee lislaam yi am na ci yoo xam ne boo ko àttee ci sa xel rek doo ko jëfandikoo maanaam boo àttee ci sa xel nga jël fii avion wala nga jël bis boo xam ne dafa am confort dañ ko climatiser nga toog ci daal di dem jóge fii dem Tiwaawan wala nga jóge fii dem Kaolack bi nga eggee ñu dalal la ci néeg boo xam ne dañ ko climatiser lépp xéwali di la fa fekk su waxtu julli jotee boo ko nattee foofu ne yëguma benn coono mën ngaa bañ a wàññi julli déedéet teraanga ju la yàlla jox la da nga koy jël. waaye soo ko fa nattee itam mën ngaa gis ne déedéet man nag wax dëgg yàlla yëguma fi coono buy tax may boole julli gi naa bàyyi ba tàkkusaan jot rek ma julli déedéet da nga ko war a boole ndax teraanga la ju la yàlla jox la. kon bu wàññi julli ak boole ko du lu nit ki natt ci xelam rek mooy attey islam sax laa wax boo ko nattee ci sa xel ndax ci misaal boo jëloon tey koo xam ne waxtu julli dafa jot amulum ndox mu jàppe ñu ne ko tiimal waaw mbokk yi tiim de bu fekkente ne ab jullit mi ngi koy def bu ko dellu woon ci xel rek ci xelam day wax ne tiim daal wax dëgg yàlla mënta setal sama cër yi nag ba tax may julli ndax tiim moom du luy setal ay cër ba tax ngay julli déedéet waaye xokk mu la atteb suñ borom la jëfe gi ngay jëfe atte suñ borom bi nag loola mooy setal cër yi fa la mbir ma ne. kon ci tënk lii mooy li nga xam ne moom lañ bëggoon a indi ci laaj bii nga xam ne dafa xaw a gudd ndax dafa boole ñaari wàll wàññi julli ak boole ko. waaw kii dafay laaj mu ne moom dafa nekk ci jàkka joo xam ne jamonoy koor gi dañ fay ndogoo dañ fa indil xéwal yu bari ñu dafa ndogoo mu ne waaye léeg-léeg de am ñoo xam ne buñ dugg see bala ñoo toog dañuy julli ñaari rakka soog a toog te fekk na julli timis jotagul te waxtu woowu dañ cee jàngale woon ne waxtu woowu dañuy aaye ko ci julli. ma ne loolu wuute googu moo xew ci tontu lañu tontu woon fan yee weesu ci ki nga xam ne imaam daa dugg ci jàkka ji jumaa ji fekk imaam di xutba wuute yi fi am ci ngéeru imaam Malik ak yeneen ngéer yi wuute googa moo am fii su ko defee nag ay wax am na ci ñaari wax am na ci boo jëlee wax ju njëkk ji imaam ku mel ne imaam Shafii ci la bokk ñoom dañoo wax ne dagan na ci nit ki su duggee ci jàkka diggante tàkkusaan ak timis bala moo toog mu julli ñaari rakka soog a toog. mu ne li tax ñoom fan lañ ko teg dañ ne ndax julli googu muy julli du saatu sabab la maanaam julli la koo xam ne dafa am cause bu tax mu di ko julli luy tax mu di ko julli. xam nga ñu ne la woon bala ngaa julli tisbaar da ngay naafila ñeenti rakka boo sëlmalee julliwaat yeneen ñaari rakka ginnaaw timis nga julli ñaari rakka loolu amul sabab amul cause luñ laa xam dañ laa xam ne lii moo tax nga di ko def. ñu ne nag julli bu dee nag diggante tisbaar ak tàkkusaan saa yoo duggee ci jàkka li tax nga war a julli ñaari rakka mooy da nga tahiyatul masjid lañ ko tudde nuyu jàkka kon cause bi sabab bi tax ngay julli ñaari rakka mooy nuyu jàkka la comme nag fii ak defagoo loolu rek fii ak nuyoo jàkka ji sa toogaay mënta yàlla
ñu ne kon waxtu woo mën di dugg ci jàkka moom moo xam muy waxtu woo xam ne dañ ci aaye ku naafil la wala ñu di ko ci xaraamal waxtu woo mën ngaa julli ñu ne am na xadis boo xam ne xataadata moo ko solo wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne te yonente bi moo ne ida daxala ahadukum al masjida falyarka rakaatayni qabla an yajlisa kenn ci yéen bu duggatee ci jàkka ji na julli ñaari rakka balaa moo toog loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ci beneen xadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu wax ne dee leen julli gën a dee leen julli balaa timis dee leen julli balaa timis dee leen julli balaa timis ca ñetteel bu mu ne liman shaa ku mu neex ku mu neex ñu ne ku mu neex jooju mu wax moo lay wane ne dafa dagan rek waaye soo ko bàyyi woon itam dara newu ca xadis boobu Buxaari moo ko solo ñu ne bokk na ci ñoom li ñu sukkandiku ñu ne yonent bi ak yonent bi daana ko def daana dugg ci jàkka ji timis jotul mu julli ñaari rakka ñu ne saxaaba itam daanañ def timis daawul jot ñu dugg si ci biir jàkka ji bala ñoo toog julli ñaari rakka ñu ne kon loolu yonent bi def na ko santaane na ko ci xadis saxaaba yi àndoon ak yonent bi daanañ dugg ci biir jàkka ji fekk fa yonent bi mu toog ñu julli ñaari rakka diggante timis ak balaa timis te yonent bi du leen wax dara te su fekkonte ne du lu ñu war a def buñ ko defee kon yonent bi na leen ko aaye wax jooju imaam Shafii ca la jàng jëm ñaareelu wax ji mooy li imaam Malik mooy loo xam day dellu ci imaam Malik nga xam ne moom dafa wax ne tahiyatul masjid donte julli la goo xam ne dafa am sabab dañ koy def ngir julli ngir nuyoo ko jàkka ji waaye du farata te bépp julli boo xam ne du farata nag sunna rek lay mën a doon dégg kon imaam Malik la mu wax xam nga ñee dañoo wax ne julli gi dafa am cause bu tax ñu di ko def te julli bu fekkee dafa am cause bu tax ñu di ko def dootuñu ko watul waxtu saa yu cause bu taxawee rek dañ koy def dañ ne la saa yu duggee ci jàkka da nga war a julli ñaari rakka dugg nga ci jàkka ji kon cause bi taxaw na cause bi war a tax nga julli ñaari rakka mooy dugg ci jàkka ji kon julli ko bala ngaa toog imaam Malik ne wax ne moom kay julli gi ñuy julli ñaari rakka cause la am na cause bu tax ñu di ko def waaye du farata mu ne leen nag julli nag ñaari rek la mën a doon benn day nekk farata muy sunna wala mu nekk naafila comme du farata nag ak naafila rek la mën a doon te comme naafila la dañ koy jàppe comme yeneen naafila yi su boobaa dañuy wax ne waxtu woo xam ne dañ fay aayi ku fa naafila waxtu woowu kenn du ci julli ñaari rakka te waxtu woowu nga xam ne dangaa dugg ci jàkka ji ñuy waajal timis wala ñu noo timis ba pare te li xaamaguñu nga dugg ci jàkka ji gis ne mën nga fi julli ñaari rakka yu boo ko fa jullee da nga ko julli ci waxtu wuñ koy aaye loolu imaam Malik wax moom waxam mi ngi ko sës ci nee na Abu Daawud solo na ci xadis boobu jële ko ci Taawus mu ne dañoo mas a laaj Ibnu Umar waaw ne ko waaw lan nga gis xam ci kuy julli ñaari rakka balaa ñuy julli timis Ibnu Umar ne leen mosuma cee teg sama bët de mosuma gis ku ko def ci saxaaba yi mosuma gis ku ko def ci saxaaba yi mosuma koo gis ci jamono yenente bi am nag ñu wax ne Ibnu Umar xadis boobu dañ koo mën suuxal maanaam ndax Ibnu Umar du mag ci goney saxaaba yi la bokk ni ma ko mën a waxee ci saxaaba yu ndaw yi la bokk mën naa am lële xadis ba la ñuy njëkk a wax ba muy xew moom fekkewu ko imaam Malik tënk li tax mu sib julli ci waxtu woowu imaam Malik ne waxtu woowu li tax ñu sib ko ci julli ngir ñetti mbir la bi ci njëkk nee na dañuy aay ko ci julli ndax timis waxtoom dafa xat noonu waxtoom xat nag su fekkee da nga fa dañoo bëgg a tàmmal nit ñi ku dugg bala ngaa julli timis julli ñaari rakka suñ ko tàmmee nit ñi dañuy julli ñaari rakka te duñ ko julleendoo su boobaa imaam mën na leen di xaar ba waxtu julli bi war a faat ne kon dañuy aay ko fi julli ñaari rakka imaam Malik mu ne ñaareel ba yenent bi dafa waxoon ne saa yuñ noddee ba pare saa yuñ noddee ba pare nit ki war na fee julli ñaari rakka nee na ba mu ko waxee dafa wax ne maa xalaa salaatal maghrib ba mu des noddug timis mu ne ba mu des noddug timis loolu yenent bi tegoon ñetteel ba mu ne loolu de bu fekkee dañ koo tàmm di ko def
buñ ko tàmmee di ko def dañuy dem bu nit ñi mën nañ koo jàppe noo xam ne day nuru farata te doonu ko gis koo xam ne day jàpp ne feek julliwul ñaar rakk rek warta julli timis kon lii moo tax imaam Malik ne moom waxtu woowu dañ koy sib ku ko julli kon mbokk mi laaj loolu wax naa ko ñi nga xam ne dañoo daganal ku julli foofu te lañ fañ teg seeni wax wér na wax naa itam li ci imaam Malik wax te lam ci wax wér na kon wuute borom xam-xam ni ko borom xam-xam waxee wuuteeg borom xam-xam yërmande la dëgg la yërmande la li aay nag li nga xam ne nag moo dul dagan koo xam ne day wër ngir yi buñ ko ne nangam day ngir sàngam ñoom dañ ko yombal mu dem foofu jël ko bu ne ngir sàngam dañ ko wax dañ ko jafel mu bàyyi ngir mooma mooy te tabbu ruxas loolu dañ ko aaye waaye daal bu fekkee yow da ngaa tënku ci ngirum imam Malik bàyyil xel ne ngirum imam Malik ñoom dañuy sib diggante tàkkusaan ak timis ku fi naafila su boobaa boo duggee ci jàkka ji loolu moo tax ñi nga xam ne loolu sax mooy seen gëm-gëm buñ teelee ñëw ci jàkka ji dañuy taxaw ci bitti ba bilaal nodd ba pare ñu soog a dugg si ndax lan dañuy bañ a dugg ci biir di julli ñaari rakka am na nag ñu wax naa déedéet su la neexee mën ngaa dugg boo duggee toog dafa am baat yooyu wax baat yooyu mooy taxaw julli ñaari rakka loolu moom wérul yonent bi jàngale ko saxaabatul kiram jàngaleen ko wérul waaw loolu moom wérul ñu bàyyi ko xel koo xam ne nag tënkuwoo ci ngirum imam Malik su la neexee saa yoo duggee ci jàkka balaa timis a jot bu la neexee nga te mu xaj fa mën ngaa julli ñaari rakka soog a toog boroom laaj bi day wax ne ndax li ñu tudde baqiyaatu saalihaat daa bokk ci julli ak ku ko bàyyi ndax sa julli yàqu na wala yàquwaat baqiyaatu saalihaat ay baat yu am solo la lu am solo la ndax yeneen yàlla suñ boroom wax na ci alxuraan nee na bokk na ci li gënal yàlla yi nga xam ne yiw yi nga xam ne dafa am doole lool fa yàlla te dafay sax ba faaw mooy baqiyaatu saalihaat mooy lan jullik farata goo julli boo sëlmalee fi nga toog bala nga faa jógee nga jéggulu yàlla sa borom nga daldi wax subhanallah ginnaaw boo jégguloo yàlla def yenn ñaan yi nga daldi wax subhanallah 33 fois fanweer ak ñett wax alhamdulillah fanweer ak ñett wax allahu akbar fanweer ak ñett mooy 33 fois tëje ko laa ilaha illa allah waxdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun boo ko defee muy téeméer loolu bokkul ci julli ndax nit ki day julli ba pare soog koo def ba wax asalaamualeykum nit ki day julli ba sëlmal soog koo def nit ki bu julli woon ba sëlmatam jóg dem yoonam defu ko julli ko yàquwul jullem wér na xanaa kay daa am tuyaaba ju bari joo xam ne mënoon na ko am ginnaaw bu mu jullee mu xañ ko boppam loolu nag danay xew ci marché yi ak béréb bi liggéeyukaay nga xam ne nit ñi dañu yàkkamti am ne léeg-léeg imaam sax bu taay ji guddee sax dañ koy jéppi maanaam dañ koy xaw a jéppi buy sëlmal rek da ngay gis koo xam ne ni muy jóge rek da koy wane ne sa julli gi yàgg naag wala yàkkamti woon naa nga sëlmal bërët lay def daal di waaxu génn ku fi dàllam loolu dana xew ci jàkkaay Ndakaaru yi jamono yi yenn surtout jamono yi sedd bu ñëwee xam ne nit ñi dañuy teel a xëy foofu itam c'est normal nag imaam yi jiite itam nag nañuy bàyyi xel loolu situation yi horaire yi bu changé booy julli nga oyofal ko te gàttal ko bañ faa nekk di ko guddal jëme bu kenn xamul di lolaare koo xam ne wax dëgg amoon na yéene bokk ci julli ga pare defi liggéeyam kon ki nga xam ne moo laaj loolu ñoo ngi koy wax ne baqiyaatu saalihaat bokkul ci julli ku ko bàyyi woon itam sa julli weer na te it bokku ci baqiyaatu saalihaat bokku ci donte nag yenent bi nee na boroom xam-xam yi saxal nañ ne képp ku koy def yàlla dalay boole ci ñuy tuddee wa zakirina allah wa zakiraat ci ñi dàq tudd yàlla la suñ borom di boole ndax koo xam ne saa yu jullee waxtu julli wum julli ba pare bu sëlma la bala mu faa jógee dana wax subhanallah 33 fois wax alhamdulillah 33 fois wax allahu akbar 33 fois tëjee ko laa ilaha illallah waxdahu la sharika la loolu lu am solo la lu am solo la te jaam bi bala moo xam am solo gi mu dem ëllëg ba tafeeg boroomam kii dafay laaj mu ne ndax nelaw dana yàq
dana yàq njàpp muy benn, ak itam buñ ko mënee wax yi nga xam ne day yàq njàpp loolu daal bëggoon na ko xam yi nga xam ne moo yàq njàpp dëgg-dëgg. mu ne ndax dafa nekk ak benn waay boo xam ne léeg-léeg day waa ji day tëdd di nelaw ba ñëpp dégg ko muy xaran di nelaw bay xaran, bu ñu noddee julli day jóg noonu mu doon nelawe noonu lay jóg du jàppaat, day jóg dal di julli. kon laaj bu njëkk bi day dugg ci laajub ñaareel bi, ndax nelaw day yàq njàpp, day duggaale rek ci laajub ñaareel bi mooy yan mooy yàq njàpp. su ko defee bu ñuy tontu yan mooy yàq njàpp danañ ci xamaale ndax nelaw da koy yàq wala déet. kon damay tontu benn laaj bi, bu ñaareel bi su ma ko tontoo tontu la day ëmbaale laaj bu njëkk bi. laaj bu njëkk bi mooy ndax nelaw day yàq njàpp, ñaareelu laaj bi man mooy yan mooy yàq njàpp. ma ne suñu tontoo yi yàq njàpp kon laaju bu njëkk bi wax ndax nelaw day yàq njàpp da cee duggaale. yi yàq njàpp borom xam-xam yi dañ koo séddale ñetti xaaj bu njëkk bi juróom benn mbir la wala juróom ñaari mbir yoo xam ne day dellu ci ñaari bunt yi nga xam ne moom la nit am te mu féete suuf, mooy ñaari génnukaay yi nga xam ne ñaari bunt yi nga xam ne ci la nit di faja aajo. fii ndox di fa génne, fee xiiwal di fa génne. bi ci njëkk mooy tuur ndox. nit ki bu jàppee ba pare tuur ndox moo xam moo ko tey wala teyu ko njàpp ma yàqu na. ñaareel ba mooy maziyu mooy nit koo xam ne dafa jàpp ba pare di xalaat soxnaam la muy xalaat ci bànneex ba am lu génn ci moom jàpp ma yàqu na. ñetteel ba mooy waddu yu ndox la moo xam ne du dal gu jigéen, góor lay dal. moo tax góor lislaam di ko sant bu siiwoo bu tuuroo ndox ba pare mu jël temps bañ a tuur ndox rek dal di jóg, ndax bu ko defee dana am luy des loo xam ne mën nay dox ba ci yàgg loola wàcc ci yére fekk mën naa bam pare jàpp na mu defee ne mi ngi kum jàpp te jàpp ma toj na. waddu yu ndox la moo xam ne du am saw, waaye nit ki bu tuuree ndox ba pare ndox moomu ci lay génn, te buy génn du gaaw, ndànk lay génn. loolu kum génn ci ku jàpp ba pare yéeg ne génn na ci yow sam jàpp yàqu na. ñeenteel ba mooy dem gannaaw kër, mooy dem ci toilette ya te ba mu fay dem tuuri ndox yóbbu ko fa. kon loolu ku ko def ku faj aajo sa njàpp yàqu na. juróomeel ba mooy ku jàpp ba pare ngelaw génn ci moom. waxuñu ngelaw lu jóge ci gémmiñ nag nga xam daa toog ba ci àgg mu ëf, déedéet. ngelaw su fekkee dafa génn ci moom su boobaa njàppam yàqu na. ak nu mu génne nag moo xam bi muy génne daa ànd ak kàddu wala dafa génn ci ak yalu, ñaar yooyu bu mu ci mën dit moo xam dafa am xet wala amu ko, su boobaa njàpp ma yàqu na. ba mu des nag koo xam ne dafay baaxoo léeg-léeg day ne ci biir julli di def ci xelam mel ni daal dafa am ngelaw luy génn ci moom wala loo xam day génn ci moom. loolu yonent bi dane ku muy dal na ngay déglu, bu fekkee dégg nga kàddu nga xam ne weer na, boo déggul kàddu nga xam ne seytaane mooy ñëw di la jax-jaxal bëgg laa yàqal sa julli. juróom ba ca topp mooy li ñu tuddee juróom benneel ba mooy salas wala juróom ñaareel ba. waaw juróom benneel bi mooy li ñu tuddee salas mooy koo xam ne day saw bu tuuree ndox ba pare rek léeg-léeg day am luy génn ci moom di toq te du ko yëg. loolu bu demee ba sax nag nga xam ne da koy def muy continuer rek bis bi yëpp mënu koo dindi, loolu su boobaa dootul yàq njàpp ma, waxtu julli wu ne da koy jàppal. waaye su fekkee nag da koy dikkal léeg-léeg saa yu ko dikkalee fekkoon mu jàpp kon jàpp ma yàqu na. juróom ñaareel ba mooy régal. jigéen su jàppoon ba pare waxtu julli di waaju jot mu yëg ne gis na régal, su boobaa njàpp ma yàqu na te julli wàcc na ko, dootul mën a julli te julli yooyu du ko fay. yooyu mooy liy jóge ci kanam wala suufu nit ki. ñu jéggal ma ci kàddu yi, dañoo bëgg rek mu leer. beneen ñaareelu partie ba ci yi nga xam ne yàq njàpp mooy yii nag benn bu ci xew rek directement day yàq njàpp mi directement, amul luy dox ci diggante bi. daa am yoo xam ne nag ñoom duñ yàq njàpp waaye dañuy provoquer lu yàq njàpp, dañ koy indi lu yàq njàpp day mën a juddoo ci ñoom.
yooyu ba ci njëkk mooy lan mooy koo xam ne day toog ba ci yàgg dootul ànd ak sagoom dootul nekk nit di dox ci mbedd yi waxtu mën na koo def waxtu wala ñaari waxtu ñu indiwaat ko ci kër gi téye mu nelaw yeewu mel ni du waat moom nekkaat nit diggante bi ko loolu di dal ku mu dal su fekkee dafa fekkoon mu jàpp da koo dal tisbaar te bi mu koy dal tisbaar mi ngi yoroon ko mu jàpp diggante tisbaar la ak tàkkusaan la ko dal ñu toog wax ba tàkkusaan jot mu nekkaat nit dara jotaatu ko su boobaa day jàppiwaat ndax dañuy wax ne ak ndofkat yàqulum jàpp waaye ki dof nag àndatul ak xelam mën nay def yoo xam ne mën naa def loo xam ne yàq nam jàppam te yëgu ko ñaareel ba mooy xam koo xam ne daa toog ba ci yàgg rek comme tàngaay wu mel nii nga xam ne ku wooroon ba ci yàgg rek tàngaay wu jàpp ko mu daanu xam bu ximmili ko fekk jàppoon na itam day dem jàppiwaat ñetteel bi mooy ku jëfandikoo loo xam ne da ko tàqalikoo kum xelam mën naa am moo xam muy la dagan wala dëgganul xam ngeen ne ku jëloon lem naan ci lu bari mën na ko màndi am na yenn xeetu fruit yoo xam ne ku ko lekk ci lekkoon lu bari mën na laa màndi loolu nag ku ko defoon mu tàqale kookum sagoom bu màndi te ma dañee su boobaa day jàppiwaat beneen bi ci des mooy nelaw waaw kon foofu nag la tontu laaj bu njëkk bi fii la duggee nelaw boroom xam-xam yi dañ koo séddale ñetti xaaj nelaw yoo xam ne daa gàtt te oyof daa gàtt ba pare oyof ñeenti xaaj lañ ko séddale nelaw yoo xam ne daa gàtt oyof nit ki dafa tëdd nii rek nelaw tuuti waaye bu muy nelaw léeg-léeg mu gëm mu yeewu su gëmmee daal yëg na ne nelaw la bu dara yëngoo mu yeewuwaat nelaw yooyu dañu wax ne yàqulum jàpp wala nelaw yoo xam ne dafa gudd lool te oyof daa gudd te oyof ñu ne nelaw yu gudd te oyof lu ñu koy xamee mooy nelawaa ji mi ngi tëdd rek di nelaw waaye ku dugg ci néeg bi di wax mi ngi lay dégg li ngay wax sooy génn yëg na booy génn xam ne ki duggoon itam mooy kan bu yeewoo ñu ne ko kan moo duggoon ci néeg bi mu ne diw sàngam moo duggoon ci néeg bi nangam ak nangam la doon wax nangam ak nangam la doon jël nelaw yooyu nee nañ yàqul njàpp ñetteelu nelaw yi nga xam ne mën naa beneen ñetteelu nelaw bi mooy ko nelaw yoo xam ne dafa gàtt lool dafa gàtt waaye daa diis lool mooy koo xam ne tëdd na fi mu tëdd yaa ngi wax ak moom waaye déggatu la buutu sax mi ngi xaran comme ni ko waayam jooju defee kooku bu jógee malgré nelaw yi guddul dafa gàtt waaye xóot na day dem jàppiwaat njàppam yàqu na ñeenteelu nelaw bi mooy nelaw jooju nga xam ne moom la sa waaj yi def nga xam ne moom day nelaw bay xaran bu yeewoo du jàppiwaat day def directement julli ji loolu moom wérul mooy koo xam ne day nelaw yu yàgg ba pare te nelaw ya diis ki nga xam ne dafay nelaw lu yàgg ba nit ñi dégg ko muy xaran wala ñu ne ci moom di waxtaan wetam di waxtaan te yëgu ko wala fi mu nekk nit ñëw na fi nuyoo dem ñibbiwaat te xamul kan la yëgu ko kooku su yeewoo na jàppiwaat kon kookuy tëdd di nelaw bay xaran ci sa wet te moom bu yeewoo du jàppiwaat bu jullee noonu julleem wérul bokk na ci yi nga xam ne mën naa indi tojum jàpp ba tey mooy laal jigéen itam mooy laal sa soxna dañ koo séddalee ay xaaj bi ci njëkk mooy ki nga xam ne day laal soxnaam wala sax bu dee laal nag soxna soo xam ne moom takku ko du soxnaam loola njàpp muy yàqu xaj na ca waaye jëmmi laal ga ci bopp nag moo xaram maanaam nit ki amul droit laal soxna su mu takkul su boobaa laal ga dafa xaram ci moom ndax nag njàpp ma laal ga dana yàq njàpp ma wala du ko yàq mi ngi dellu ci lan mooy bu fekkente ne kii ngay laal soxna si ngay laal da nga koy laal mais bi nga koy laal jubluwoo ci bànneex te itam amoo ko ci su boobaa njàpp ma yàqul da nga gis léeg-léeg ci suñ bis yi wala tata yi koo xam ne dafa dugg ci ab bis taxaw bi mu taxawee ba ci yàgg bis bi xat ñu naa puusante leen benn soxna dugg si puus ko sës ci moom di ko laal moom mi ngi koy laal waaye mën naa am sax bàyyiwul xel ne kii mu koy laal jigéen la laal gëm koy laal moom jubluwu ko ci laalanteeg moom waaye yéegu ci nam benn bànneex loolu yàqulum jàpp ñaareelu laal ga mooy koo xam ne moom bi muy laal soxna si moo xam soxnaam la wala du soxnaam bi mu koy laal daa jublu ci laal gi mu koy laal da caa jublu am bànneex mu laal ko kooku bu ko ci amee njàppam yàqu na bu ko ci amul itam njàppam yàqu na ndax da ko caa yéene woon bu ko ci amee wala keneen ki nga xam ne moom mi ngi laal soxna si waaye jublu ci dara jublu ci am bànneex waaye mu laal ko far am ca bànneex kooku itam njàppam yàqu na
bokk na ci yàq njàpp mooy góor goo xam ne dafa laal kanamam awraam waaye mu laale ko ci biir tenqam bu ko laalee ci bitti loxo bi yàqul njàpp mais bu ko laalee ci biir tenqam donte ci benn baaraam la ko laalee ci biir tenqam njàpp ma yàqu na waaye bokk na ci yàq njàpp mooy jigéen joo xam ne dafa laal kanamam te loxo ba yemul ci kaw rek dafa jàll ci biir ñu jéggal ma su boobaa kon njàpp ma yàqu na kon sëñ bi yii mooy yàq njàpp xanaa boroom xam-xam yi dolli nañ ci riddatu wa shakku fil hadas koo xam ne dafa jàpp ba ci yàgg muy sikki sàkk sa rawatina ci ngirum imam malik te wax naa waaw man na yorati na am njàpp wala yoratuma ko ñu ne kon demal jàpp waat sa njàpp yàqu na ndax li ngay sikki sàkk moo tax bu jàppoon ba ci yàgg mu ne man génn naa ci lislaam dëkkatuma jullit ñu ne kon kooku njàpp ma yàqu na wala yaasu billah yal nañ ci yàlla musal kon yii mooy yàq njàpp tontuwaale na sa waajooju nelaw ba xaran laaj bi mujj ci laaj yi moom day wax ne waaw ndax bismillahi rahmaani rahim nga di ko ubbee jullik farata ndax dagan na wala déet bu dee ci ngeerum imam malik ma di ci dellusiwaat rek ba tey lu ma ciy dellusi bari na ndax loolu lañ waxante woon te ñoo ko waxante woon ngeerum imam malik jullik farata dañuy wax ne kenn du ko ci wax bismillah donte imam Qarafi nga xam ne ci kilifa yi mag la bokk ci ngeerum imam malik dafa wax ne doo ko biral waaye da nga koy yelu doo ko biral waaye da nga koy yelu mooy da nga wax bismillahi arrahmani rahim ndànk soog a yëkkati nag sa kàddu alhamdulilahi rabbil alamin soog a yëkkati sa kàddu wax alhamdulilahi rabbil alamin kon ci ngeerum imam malik bismillah arrahmani rahim manes na koo wax ci jullik farata waaye soo koy wax doo ko biral da nga koy wax ndànk soog a yëkkati sa kàddu wax alhamdulilah rabbil alamin bu dee jullik biral la bu dee jullik yàlla nag moom na ngay maasale lépp rek yàllu ko bu dee julli goo xam ne nag du farata naafil la su boobaa dagana sax nga wax audu billahi min ashaytan arrajim ci rakkaa bu njëkk ba bismillahi arrahmani rahim yeneen rakkaa yi ca des bu la neexee mën nga koy tàmbalee bismillahi arrahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin ci julli goo xam ne jullik naafila la loolu moom dagan na ci jullik naafila ci ngir imam malik ak yeneen ngir yëpp bu deen yeneen ngir ñoom dañu wax ne jullik farata ak jullik naafila ñoo ci yem bépp julli boo ci julli rek da nga ko war a tàmbalee bismillahi arrahmani rahim ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne bépp mbir boo xam ne nit ki da koy tàmbale te tàmbale woo ko bismillahi rahmaani rahim mbir mooma matul dog na ñu ne te mbir yi bi ci gën a màgg mooy julli kon julli bu ko nit kiy def war na koo tàmbalee bismillahi rahmaani rahim ñu gis ne kon bismillah ji ba tey ci ngeeru imam malik mën naa jiitu julli ga waaw mën naa jiitu julli ga boo duggee ci biir julli nag yaa ngi ci avant ngay julli nga wax nga bismillahi rahmaani rahim bismillah waaye bi nga duggee nag ci julli gi foofu yaa ngi ci biir julli gi dootoo wax bismillahi rahmaani rahim moo doo ko tàmm da nga ko doo ko tudd am na bu dee imam Qarafi dafa wax ne da nga koy yelu wax ko ndànk ci suuf kon wuute ga nag dëgg-dëgg fu muy dellu mooy ñoom sax dañu wax ne bismillahi rahmaani rahim du aay bu bokk ci alquran dañ ko ubbee saar yi rek suuf ba mu nga dem ci suratu namli foofu moom bismillahi rahmaani rahim ab aaya la ci biir saar wa ab aaya la ci biir saar wa ci biir saar wa ba suratu baraa rek moo ko amul kon mbokk yi lii mooy tontul laaj yi nga xam ne jot na fee rot ñu doon ci jéem a waslu àq di ko jéem a tontu bu fekkee tontu yi lu ci wér rek lu ci wér nañ ko sant yàlla loolu mooy suñu jubluwaay waaye borom xam-xam yi bu ñu ko dégloo am loo xam ne daf cee dëng wala mu am njuumte te bàyyiwuñ ko xel wala sax dañ koo xamul ñun moo tax ñu juum ca nañ ñu dugg ci biir daara ji daldi koy jubbante ci saasa ñëpp mën koo déggandoo jariñu ci bu dee njuumte yi nga xam ne day dellu ci njuumte yi waxin bëgg a leeral dara sàng ko malaanum sutura ba nit ñi xam ko te duñ ko mëne noona ñu far jaar ci digg ba loolu lañ ko jéggal rawatina kër gu mel ni nga xam ne ci biir dong yi kilifa yëpp a ngi fi ñaa ngi ciy jéggal bu baax a baax di ñaan suñ borom mu nangul ñu suñu koor
may ñu di ko wor ay at yu bare bare bari kon lii mooy laaj yi nga xam ne jotoon na fee rot wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. laaj bi mujj ci laaj yi moom day wax ne waaw ndax bismillahi rahmaani rahim nga di ko ubbee jullik farata ndax dagan na wala déet. bu dee ci ngeerum imam Malik ma di ci dellusiwaat rek ba tey lu ma ciy dellusi bari na ndax loolu lañ waxante woon te ñoo ko waxante woon ngeerum imam Malik jullik farata dañuy wax ne kenn du ko ci wax bismillah donte imam Qarafi nga xam ne ci kilifa yu mag la bokk ci ngeerum imam Malik dafa wax ne doo ko biral waaye da nga koy yelu doo ko biral waaye da nga koy yelu mooy da nga wax bismillahi arrahmani rahim ndànk soo ko yëkkati nag sa kàddu alhamdulilahi rabbil alamin soo ko yëkkati sa kàddu wax alhamdulilahi rabbil alamin kon ci ngeerum imam Malik bismillahi arrahmani rahim mënees na koo wax ci jullik farata waaye soo koy wax doo ko biral da nga koy wax ndànk soo ko yëkkati sa kàddu wax alhamdulilahi rabbil alamin bu dee jullik biral la bu dee jullik yàlla nag moom da ngay maasale lépp rek yàllu ko bu dee julli goo xam ne nag du farata naafil la su boobaa dagana sax nga wax audu billahi min ashaytan arrajim ci rakkaa bu njëkk ba bismillahi arrahmani rahim yeneen rakkaa yi ca des bu la neexee mën nga koy tàmbalee bismillahi arrahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin ci julli goo xam ne jullik naafila la loolu moom dagan na ci jullik naafila ci ngeeru imam Malik ak yeneen ngeer yëpp bu dee yeneen ngeer yoom dañu wax ne jullik farata ak jullik naafila ñoo ci yem bépp julli boo ci julli rek da nga ko war a tàmbalee bismillahi rahmaani rahim ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne bépp mbir boo xam ne nit ki da koy tàmbale te tàmbale woo ko bismillahi rahmaani rahim mbir mooma matul dog na ñu ne te mbir yi bi ci gën a màgg mooy julli kon julli bu ko nit kiy def war na koo tàmbalee bismillahi rahmaani rahim ñu gis ne kon bismillah ji ba tey ci ngeeru imam Malik mën naa jiitu julli ga waaw mën naa jiitu julli ga boo duggee ci biir julli nag yaa ngi ci avant ngay julli nga wax nga bismillahi rahmaani rahim bismillah waaye bi nga duggee nag ci julli gi foofu yaa ngi ci biir julli gi dootoo wax bismillahi rahmaani rahim moo doo ko tàmm da nga ko doo ko tudd am na bu dee imam Qarafi dafa wax ne da nga koy yelu wax ko ndànk ci suuf kon wuute ga nag dëgg-dëgg fu muy dellu mooy ñoom sax dañu wax ne bismillahi rahmaani rahim du aay bu bokk ci alquran dañ ko ubbee saar yi rek suuf ba mu nga dem ci suratu namli foofu moom bismillahi rahmaani rahim ab aaya la ci biir saar wa ab aaya la ci biir saar wa ci biir saar wa ba suratu baraa rek moo ko amul kon mbokk yi lii mooy tontul laaj yi nga xam ne jot na fee rot ñu doon ci jéem a wasul àq di ko jéem a tontu bu fekkee tontu yi lu ci wér rek lu ci wér nañ ko sant yàlla loolu mooy suñu jubluwaay waaye borom xam-xam yi bu ñu ko dégloo am loo xam ne daf cee dëng wala mu am njuumte te bàyyiwuñ ko xel wala sax dañ koo xamul ñun moo tax ñu juum ca nañ ñu dugg ci biir daara ji daldi koy jubbante ci saasa ñëpp mën koo déggandoo jariñu ci bu dee njuumte yi nga xam ne day dellu ci njuumte waxin bëgg a leeral dara sàng ko malaanum sutura ba nit ñi xam ko te duñ ko mëne noona ñu far jaar ci digg ba loolu nañ ko jéggal rawatina kër gu mel ni nga xam ne ci biir dong yi kilifa yëpp a ngi fi ñoo ngi ciy jéggal bu baax a baax di ñaan suñu borom mu nangul ñu suñu koor may ñu di ko war ay at yu bare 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 kon lii mooy laaj yi nga xam ne jotoon na fee rot wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa